Serigne Saliou Ndoye yàlla na ko yàlla xettali asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi sàkku ci mbokki jullit yëpp vidéo bi may def képp koo xam ne partagé na ko maa ngi ñaan ci barkeb alquran yàlla na yàlla sotti ci yow barkeb alquran damaa bëgg a joxe njariñ lu am solo nañ ko teewlu bu baax te bu kenn tayal ku ko mën a defal nañ ko defal ku ko mënta defal itam moom ci boppam buñ mënee fexe ba mu jot ci wax ji ba mu yegg ci moom mu def ko na ko def. ñaan yi ma bëgg a joxe ñaan yu am solo la te it lu mat a partagé la. may wax ni boo delloo ci mujarrabaatu dayr bi indi na fa ni Seydina Ali radiyallahu anhu dañ koo laajoon lan mooy li gën a rafet ci ay ñaan yoo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam baaxee woon nag ko wala jagleeloon nag ko Seydina Ali daan ni maa zanantu anna ahadan yasaluni an asa musumaa njortu ni nit dana ma laaj lii kenn dana ma laaj lii naa leen bu fekkee da nga am aajo bëgg a ñaan sa borom na nga jàng juróom-benn aaya yi nga xam ni moo njëkk ci suratul Hadid aajo ju mu mën di doon nag comme ku mel ni Baye Sall tey nga xam ne aajoom mooy ñaan suñ borom génn ko ci xat-xat yi mu nekk loolu mooy aajoom Seydina Ali nee na da ngay jàng juróom benn aaya yi njëkk ci suratul Hadid mooy lu tàmbalee sabbaha lillahi maa fi samawati wal ard wa huwa al azizul hakim maam ba ca aaya ja mujj ci juróom benneelu aaya bi te mooy yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli wa huwa alimun bi daati sudur foofu nga yem soo noppee nga daal di jàng mu jënteeru suuratul xasri mooy sabbaha lillahi gi nga xam ne moo nekk ci gën maanaam moo teg ci qad samia te yaa ngi koy tàmbalee ci huwa allahu allazi laa ilaha illa huwa aalimul ghaybi wa shahaada ba ca asiisul hakim ja ba saar bi jeex moom da nga koy jàng soo ko jàngee ba noppi nag da nga wax allahumma yaa man huwa waxidun ahadun wala yazaalu kadalika wala yakunu kadalika ahadun gayruhu ifal bii kada wa kasa maanaam yow yàlla ifal bii na nga ma defal Serigne Saliou Ndoye yàlla na génn ci xat-xat yi mu nekk balaa yàgg dara yàlla nga ko musal man ngaa wax loolu ci wolof su boobaa kon suñ borom dana faji aajoom kon suñ borom dana faj ay aajoom insha allahu taala bu dee geneen ñaan gi nag mooy ñaan gii nga xam ni ku ci mel ne Layth ibnu Saad indi na ko nga xam ne benn xew-xew la woon bi ñu wax ni xewoon na ci Zayd ibnu Xaarisa waaye boo dikkee ci mujarrabaatu dayr bii nag moom ni mu ko indee moom xëy na sax ñëwuma ci maanaam jëmmi xukumul xadis bi waaye nettali bi moom ginnaaw ñëw na te wax nañ ni jarbu nañ ko muy lu wér nettali bi képp koo xam ni defe nga ko suñ borom mën na laa génne ci xat-xat dañuy wax ni kurdi yu dafa bëggoon a rey Zaydu ibnu Xaarisa bu dee mujarrabaatu dayr bi nag ni mu indee xista bi amaana dana am lafz yi dana am wuute ci ni ko Layth ibnu Saad nettalee bu dee mujarrabaatu dayr bi moom dafa wax ni kurdi yu dafa wax Zaydu ibnu Xaarisa ni ko préparel dee Zaydu ibnu Xaarisa ni ko may moomu julli ñaari rakka kurdi yi ni ko loolu de jomb na ndax ñaari rakka yi nga bëgg a julli day am na ñeneen ñu ko fi julli woon ñu la jiitu woon te jëriñu leen dara Zaydu ibnu Xaarisa daal di jàpp daal di julli ñaari rakka daal di ñaan gii ay malaaka ñëw wër ko te ñaan gi wax nañ ne mooy dafa wax ni allahumma yaa waduudu salaasa maam da ko wax ñetti yoon allahumma yaa waduudu salaasa marratin ñetti yoon yaa dal arsil majidi yaa mubdiu yaa muidu yaa faalan lima yuridu asaluka bi nuuri wajhika alladi mala arkaana arsika bi qudratika allati qadarta biha ala jamici xalqika wa bi rahmatika allati wasiat kulla shayin laa ilaha illa anta bi rahmatika astagiisu yaa giyaasa almustagiisiina agisni maanaam moom it ñetti yoon nga koy wax di kurdi yu dikkee bëgg koo rey nag daal di yëkkati sart bi dafa jekki-jekki rek gis benn gawar bu koy yuuxu naan ko bu ko rey de doo ko rey kurdi yu daal di gestu gis gawar bi dëgmal si ko yor ab sart ci loxo bi bu dee sax Layth ibnu Saad moom dafa wax ni amoon tàkk-tàkk bi muy ñëw bi mu dikkee ba yegg si mu daal di koy dóor sart bi mu yoroon daal di koy sànni wàcce ko kaw daaba ji daal di koy rey bi Zaydu noppee nag daal di ko yow Zaydu bi nga ñaanee première ñaan Seydina Jibril dafa wax ni man li haadal malhuuf maanaam ku jaaxle kii kan mooy dem xettali ji ko ma daal ni ko man te booba maa ngi woon ci juróom-ñaareelu asamaan bi nga ñaanee ñaareel gi maa ngi ci asamaan su mujj si muy asamaanu adduna si ngay njëkk a jot bi nga ñaanee ñetteel bi nag ci laa ñëw ba agsi nii daal di koy rey mu ne ko na nga xam ne ñaan gi képp ku ko ñaan te maanaam te nekk koo xam ne dangaa loru suñu borom dana la xettali nangul la sax ñaan bi Zaydu dellu see Madina da koo nettali yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko suñu borom moo la sax laqad laqanaka allahu ismahu al azama alladi
ida du'iya bihi ajaaba wa isa su'ila bihi a'ta mooy ñaan goo xam ni ismullahil azam la maanaam su nit ki jaaxlee ba woo ci suñ borom mu wuyu ko soo amee soxla ba laaj suñ borom mu jox la ñaan gi nag ñëw na ci Muhammad ibnu Idrissa ar-Razi fi kitaabihil jaami' lil ad'iyati wal adkar kon ñaan gi képp koo xam ne mën na koo defal sëñ Saalihu Lo suñ borom kattali ko nag ko defal di jéggalu bu baax nag di wax ne képp koo xam ne nag yaa ngi may woo ci beneen numéro bu bokkut ak numéro bi ñu mën a jotee ngir di listixaarlu wala di ñaanlu na nga ko bàyyi te woo ñu ci numéro bi nga xam ne moo nekk ci page TikTok bi mu 78 123 44 26 jërë ngeen jëf